waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. Ada Fass mu nekk loo xamante ne ñëpp kontaan nañ mais balaa ñu ciy gën a dugg dañoo bëgg a xam lan moo tax décentralisation bi ngeen jëlee ko fii daal di ko yóbbu Côte d'Ivoire. non xam nga rek dañ naan ndey ja doom ja wala baay ja doom ja parce que ñoom Balla Gaye buñ juddoo fekk ngemb li si kër gi Makan dafa judd fekk licence bi si kër gi papaam defar na fi Bercy diggante Baboy ak Balla Gaye 1er août 2009 mu jëloon signature bi yóbbu ko fële nga xamante bi ni mooy ca France xam nga ñu bëree bëri dem papaam aussi daana décentraliser di yóbbu ci régions yi ak ci kii yëpp ay Louga ay fii yëpp daana fa tëgg ay làmb comprendre nga ba ci ay Ziguinchor yëpp le fait que Makan ñëwaat nag wax dëgg yàlla loolu ñëw ci xelam mu def ko yaakaar naa ne félicitation moo ci war a topp quoi parce que tamit c'est pas facile yombul quoi tey bu fekkee ne 5 personnes wala 10 personnes rek nga jël leen dugal leen ci avion ñu dem nga yoroo leen seen transport yoroo leen seen lekk ak naan ak yëpp ba ñu dellu si waat ci jàmm te benn faay amul loolu ndaanaan rek ko man macha allah duñ def lu dul di ko féliciter te ñun ñi demoon ëpp nañ 30 personnes kon nag macha allah quoi si ñun ñooñu Makan moo ñu yóbbu am na si ñoo xamante bi nii du ñëpp quoi parce que ñi demoon ñëpp ëpp nañ 100 personnes waaw mais daanaka li ci ëpp Makan ci bien yi Makan la ñu demee kon duñ def lu dul di ko féliciter di ko wax ne ko fi paa bi tegoon tànkam daal mi ngi fi quoi. Makan borom Gaston production moom itam muy def liggéey bu ama am solo mais moo doon te bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moom moo xew Côte d'Ivoire gis nañ keroog ambiance bi gis nañ li nga xamante ne moom moo fa am ci wàllu organisation bari ñëw tous bàkku xam nga ivoirien yi fa nekkoon sax dañu mujj kontaan mais keroog bu ñu taxawee ci face to face bi ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass keroog gis nañ li nga xamante ne moom moo fa am Ada Fass nag ko wax xam ne moom kër bukki la dëkk moom dawul coow signature bi yow mi fa nekkoon naka nga ko jàngatee parce que critiques yi bëri na ñu bëri dal nañ Ada Fass jàpp nañ ne que niveau bi nga xamante ne mi ngi koy lambee gars yi romb nañ ko waratul lambee noonu. si loolu sax ñoom ñaar du jàkkaarloo quoi ñoom ñaar du signature présentation la woon parce que ñoom ñaar seen combat demagul CNG régularisé guñ ko amuñu woon avenant te combat boo ko régularisé wul combat boo ñaar rek régularisé nañ ko bi ñuy def jàkkaarloo dem nañ CNG am avenant mooy kayit bi lay permettre pour nga mën a def signature te loolu amul ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers dañoo war a na ñëw rek présenté wu wane ne combat bi taxaw na nuyoo sant say mbokk dem ñibbi mais nag la fa am Ada moo ko fa def moom sa non attends jaara gis nga xale yooyu yëpp am na gars yi nañ bàyyi caaxaan yi gis nga ñun moom suñu ay wax kum neex takkal simbal defal lu la neex ñun li ñuy wax ragaluñ ko li mu def tegu ko fenn parce que CNG bi ci boppam dañoo autorisé wuñu kenn ngay ñëw di def face to face yor béjjén te lee du jàkkaarloo présentation la yow nga ñëw andi sa béjjén bi dañ ko war a nangu teg ko ne parce que fii ci Dakar ay gi fi bira bàyyi te dana état continuité la loolu moo fi nekkoon le fait que nag yooyu yëpp passé mu jóge fa mu toog ñëw ba ci kanam la dageer mais am na ci droit na ñëw taxaw grand bi dinaa la daan nangam mais ñëw di bëreeg nit ki di bëmax ak di def yooyu sa waay yeggaguñ fa Ada loolu dafa teel avant tout d'abord ñu ngi koy féliciter ci xeexu MMA bi def na ci fulla def ci fayda wane ne sénégalais la comprendre nga wax dëgg yàlla wane boppam am victoire avec la manière am ko ci fit wu rëy macha allah mais contre la dëgër moom foofu dafa weere parce que combat bi ñëwagul 4 avril la te mën na bañ a nekk sax 4 avril parce que moom mi ngi ci suspension dañ koo aj waaw te aj boobu jeexagul dèjà ngay ñëw di ca dolli lee am na yoo xamante ne nii mooy loolu. keroog ñu bëri tamit yaakaar naa ne gis nañ taxawaay bi nga xamante ne Lac de Guiers am na ko parce que Lac de Guiers tey am na noo xam ne su ko doxalee woon rek bis bi mënoon na yàqu wala tamit Côte d'Ivoire boobu tey bu ngeen fay génn du ngeen fa bàyyi image yoo xamante ne yu rafet est-ce que dinañ fa génn la est-ce que duñ ñu woolu parce que tamit dem réewu jàmbur sa waaye andi fa bokkaa loolu neexul te tey yàlla suñu borom dogal na xam nga Dakar sax day am fii ay signature yoo xamante bi nii mën nga koo def parce que boo xamee ñi nga tëgg rek da ngay xam ne coow du am mais fee biñ koy def pourtant police nekku fa woon comprendre nga te yàlla suñu borom suturaal nañu moo tax yàlla buy defar day mel ni ku yàq yàlla suñu borom suturaal nañu ban organiser ko si jàmm mu jeex si jàmm ñu ñibbisi ci jàmm
te benn problème amul mais tey Lac de Guiers 2 bu amutoon compréhension wallahi lancim day jóg dóor booy bi fayu coole na kur signature ba yem fa bu boobaa du yegg te loolu échec bu rëy lay doon kon li noonu ñu bëggoon dinañu dal mais le fait que mu am grandeur ba pare xam ne mooy mag moo ko may sens dina toog xaar bàyyi mu sedd ban calmer affaire yi mu dem toog xëy na nag metti na ko ci xolam te xam naa ne bu ñuy defaat signature beneen méthode dina amaat beneen programme dina amaat te xam naa ne mën naa bañ a demee noonu wala bu demee noonu leneen lay doon quoi. Ada Fass ak Lac de Guiers 2 bi mu taxawee itam coow li bëri woon na parce que ñu bëri jàpp nañ ne que du woon làmb lan moo tax ngeen taxawal Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2 xam naa ne combat boobu yaa ko taxawal. non pas loolu sax mais xam nga jaar comme li ma lay gis nga làmb moom léegi bu taxaw làmb la làmb léegi na ma yàlla baal ci kàddu gi dafa yàqu mooy que promoteurs yi jikko yi nag la ñu yor mooy nag du sëgg fu ñax nekkul comprendre kenn jëndewul fukk di jaay juróom naan toogaay bi laay bañ waxuma la toogaay mais bu yàggee dootoo toog xëy na nag gars yi gis nañ aada mu yor benn code de popularité bi suñu borom dimbali ko mu jóge ci sos daan guy gi mu jóge ci guy gi daan Ama Lac de Guiers numéro 2 nekk fi depuis 25 décembre mën naa ne 2006 ba tey ñun ñi mujjee dugg ci làmb yëpp mosoo gis mbër bu ko daan ba toog ci kawam mosul am xam nga loolu nag défi la boo xamante bi nii aussi aada lu mu war a kii la comprendre nga combat noonu la gis nañ fi Modou Lo Siteu dem échec ci Lac de Guiers ñu jox ko Modou Lo làmb ji léegi combat bu taxaw lu sit na parce que maanaam méthode de travail bi moo toll foofu quoi waaye mais Ada Fass mën na am dara ci Lac de Guiers 2. luy loolu ku jël sa avance Siteu na yee gars yi ana 35 combat yi mënta daan ak ana nangam na yee gars yi bëre naa ak Modou Lo ba ñu mi-temps bu taxawee ak bu taxawut ak yëpp a si yam bëre moom bëre la rek jàppante nan ngemb ak ngemb Siteu génn na saako yooyu yëpp et tout mais sa waay gis nga combat Siteu bi ak Modou ku mu yeewu dootu la yee mbëri nañ bàyyi jël combat gars yi wax leen ne leen gis nga Modou Lo bu gëmoon li ko gars yi doon wax kon sa waay musibaam kon day dem toog du entraîner kon bu ñëwee ci bis bi grand surprise lay am mais nag le fait que moom mu xam ne làmb la dem waa ji entraîner lu mës a entraîner loolu mooy Lac de Guiers 2 bi ak Ada Fass ku taxaw naan Lac de Guiers 2 yaa man Ada Fass jërul entraîner yaa ko lor bu daanoo yaa ko daan parce que Ada mii ma gis xalaatut sax maanaam Lac de Guiers 2 am ci rëpp ci moom ba koy daan Ada instant yi lii nekk ci xelam mooy daan Lac de Guiers numéro 2 dem bëre jeeg ñoom Modou Lo ñoom Siteu ñoom Ama Baldé gaa yooyu Lac de Guiers numéro 2 aussi tamit ñi mu doon jox chance jox na ko Papa Sow daan na ko jox na ko Boy Niang daan na ko jox na ko Siteu daan na ko lim boobu ci la bëgg boole Ada Fass moo tax ku naan du làmb ñu xaar ba les jours si rek incha allah. lan mooy avantage su Ada Fass ci li nga xamante ne moom mooy bëre ak Lac de Guiers parce que Lac de Guiers bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëreel ci arène bi. waaw combat boobu moom mën naa ne combat bu métti la ci Ada Fass quoi parce que Lac de Guiers nag mooy favori pas légèrement mooy favori dëgg quoi parce que nag bokkuñu ci xeex bokkuñu ci bëre macha allah Lac de Guiers suñu borom dénk na ko kattan te du mbër buy caaxaan wala mbër boo xamante ne day taxawaalu te day entraîner bàyyiwut ak benn xale suñu borom xam nga day taxaw dëggal boppam te dafa naqaree bëre bu songu jotee day songu bu xeex jotee day xeex bu bëre ji jotee day bëre ji le fait que Ada nag nekk benn espoir boo xamante ne ni lu mu jàpp sa géño moo ko moom bala ñoo yegg ca géño ga nag foofu la problème bi nekk parce que Lac de Guiers mii ma gis xam naa ne moom balaa bëreeg Ada Fass waaw mu xeex ak moom xeex bu metti te Ada nag liy avantage am mooy bu ñu yeggee ca bis ba combat rapproché rek bu waa ji déclenché rek mu daw ceinture ndigg li jéem a manœuvrer bëreeg moom daan ko Lac de Guiers 2 aussi tamit ni mu bëreeg Siteu la war a bëreeg moom toog ci ay tànkam seere di ko jam gauche wala soit di ko jam droite di ko jam soit ba blessé ko wala yóbbu ko ardo booy bi jaayu mu daan ko rek. muy lu am solo gis nañ fa tamit beneen face to face ci diggante Reug Reug ak Boy Niang numéro 2 Boy Niang am na si lu mu jóge Reug Reug tamit am na ci lu mu jógee am na fu mu bëgg a dem te tamit mi ngi ci yoonam gis nañ ko exploit bu rëy bi nga xamante ne def na ko nekk champion du monde moom tamit ñu koy félicité bu baax a baax yooyu yëpp tey ndax mënul porter préjudice Boy Niang déjà si défaite la jóge Reug Reug fi mu toll nii niveau bi mu toll nii mënul am lu mu def ci Boy Niang. yaakaaruma ko de Boy Niang moom bu demee bay sóor Reug Reug ci làmb moom war naa mën a tekki ngembam quoi parce que nag fi ñu jaar bokkul donte Reug fi mu jaar ci mbapat ci li mujjee feeñ période bi Sidi yi ñëwee songandoo ko mën na ne loolu macha allah mbër mosu koo def ci Sénégal plus nga génn extérieur ba nekk champion du monde MMA aussi tamit loolu yombul duñ def lu dul di ko féliciter mais wax dëgg yàlla Boy Niang numéro 2 li ma seetaan ci ay làmbam yëpp moroomam mosu koo yeb loolu mu wax noonu bi ñu koy jël dëgg la de moroomam mosu koo yeb ci làmb moroomam yëpp da leen a boole teg leen daan leen dem yoonam bi mu ñëwee ci tafaatin gañe ko par avertissement ci Lac de Guiers sax la ñëw bi mu jógee ci Sa Thiès 2018
Lac de Guiers daan ko mu dem si Tapha Tine daan ko par avertissement mu ñëw ci Balla Gaye 2 def exploit bu rëy confirmé ci làmb nag parce que daan Balla Gaye 2 ci làmb rek moo dàq roi des arènes dem dajeeg Modou Lo daan ko kon tàkkusaan yi bokkul kee donte bëri na ak Bombardier bi boole Balla Gaye ak Modou Lo daan mais bokkul kii fan la fekk Sa Thiès fan la fekk ñoom Gouye Gui fan la fekk ñoom Garga Mbossé en tout cas si bokk nañ adversaire parce que bokk nañ Jordan daan ñoom ñaar Boy Niang kii nu mu tuddati Reug attention Boy Niang numéro 2 daan na ki nga xamante bi ni mooy Sa Thiès Reug aussi tamit Sa Thiès daan na ko bokk nañ ay quelques adversaires rek mais de toute façon làmb la parce que Reug boo dee xool ci état de forme bi mu bëreeg Bombardier bi mu bëreeg Sa Thiès bokkut ak bii muy bëreeg Boy Niang bii muy bëree dafa lese quoi dafa lese xaw ma nag rapidité la ci bëgg xaw ma ndax vivacité la ci bëgg xaw ma nag MMA bi mu jógee moo tax mënta profité yokku poids mu koy handicapé ci combat bi. Boy Niang numéro 2 tey làmb ji nii kenn ñaanalu ko yàlla mu ñàkk ko parce que gis nañ fi mu jógee mais tey bu bëri woon ak Reug Reug yàlla dogal leneen si moom tey combat boobu noonu lan lay mën a def ci carrière am est-ce que mënul la yóbbu Boy Niang nag fi nga xamante ne mooy wàcc ba ci suuf. ah non parce que làmb moom daanoo fi tegee. parce que mbër yi tegle nañ fi défaite tegle nañ fi victoire moom nag suñu borom suturaal na ko ba mës a tegle défaite première défaite am bi ko kii daanee ama neex dafa dem bëre ji ak ki nga xamante bi nii mooy bu ma juumul bàyyi ma njoon déedéet dem bëre ak Dolf daan Dolf bi mu demaatee ba ci kanam Zos daan ko mu dem bëre ji ak bàyyi ma njoon daan ko waaw boo dee xool ñaari défaite yi nga xam moom la tegle du ñaari défaite wëlbit gang parce que Lac mi ngi ko gagné làmb ja dafa jeexoon par avertissement Lac gagné ko recours Tapha Tine gagné ko par 5 avertissement kon ñaari tegle defet wëlbit gàng donte defet la mosu koo tegle mais combat bu neex la ñoom ñaar ñëpp a si yam defet arrangé wu ci kenn muy Boy Niang nag gën a metti ci moom parce que daa jóge ci defet bu ci delluwaatee day metti Reug aussi tamit jóge ci Bombardier def exploit bu rëy war a daan Boy Niang dem fekk ñoom Modou Lo bu ko Boy Niang daanee day metti combat bi dafa équilibré quoi. mais ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang numéro 2 man damay jàpp ne que pression bi ci moom la ëppee parce que moom it li mu doxoon ci digganteem ak Modou Lo moo doxaat ci digganteem ak Reug Reug parce que dafa war a bëre ak Reug Reug génn jox ki nga xamante ne moom mooy xaritam Ama Baldé pression boobu noonu itam mën na gën a joué ci moom. xam nga pression moom ñoom Modou Anta ñoo koy tegaate ak ñoom jaara rek pression moom sa waay ay mënta weesu bàyyi dee na sàq ma lakk na dund amul. affaire yi loolu kese la mbër boo jógee ci defet donte dinañ la sas ne la ci defet nga jógee nangam mais booy dem ca géew ba fàtte nga ci li nga jógee da ngay focus li sa kanam ba suñu borom may la dara nga xam ne lii la quoi mais pression moom yaa koy def sa bopp wala ñun waxkat yi def ko sa bopp ba nga koy sooxaale mbër bu ko ci yenu tamit booy daanu doo ko tey. lan mooy avantage Boy Niang si digganteem ak Reug Reug. waaw combat boobu moom soo waay xam naa ne man xaw naa ci seen mën na gaaw mën na yeex parce que ñi ñuy bëree la buñ xaaree ñoom ñaar mën nañu miitaa ñëw buñ dëggalee seen bopp ñoom ñaar aussi mën na jeex parce que buñ teelee xeex jàppante non Boy Niang faaw ma xeex ak Reug Reug mënta tëbata wuureeg moom ci bëre. mais Reug Reug kan moo ñeme xeex ak moom jamono yi. non attention kaay ma wax la Reug Reug dansé wul ci lutte avec frappe ci xeex. gisoo ko ci mu wane ci lu extraordinaire. Reug Reug ci MMA bi lay def njombe. Reug Reug bi xeex ci MMA bi xàmme woo ko bii xeex arène. MMA day taxaw jaay la kanam gi nga dóor parce que foofu xam na ne buñ la daanee sax du jël. abandonné fukk tapi mooy nekk jël wala soit ñu dóor la yenn kuy mais fii arène booy xeex ban buub la ne la tëll ci suuf jeex na. moo tax arène calcul la ciy bëri ak xel. dalay bàyyi nga jéem a xeex ak moom mu jàpp la daan la te Boy Niang aussi tamit nekk na si mbër yi nga xamante bi nii tacticien la moo daq a calculer si làmb ci ay adversaire am maanaam mental bi dafa fort kon mbër la boo xamante bi nii balaa bëri ak Reug Reug faaw mu xeex ak moom bu mu bañ Reug touché ko mais moom tamit touché Reug Reug bokk na ci liy yombal combat am Reug aussi tamit dafa Boy Niang combat rapproché tooñ ko mu déclenché mu daw jéem koo jàpp xañ ko ngemb teel a bëre jëm moom bokk na ci liy yombal làmb non si sans départ ci ni ñuy jàppante parce que bu ko Reug xasee dajale ba féete ko suuf jël bopp bi teg ko fii ci biir bi bu ko dajalee mën na koo daan facilement Boy Niang nag aussi tamit nekk na ci mbër boo xam ne dafa gën a fiir ci ngemb pour ngeen daw ne runkum daje nga jàpp ngembam problème la bu nee róof daje jàppante ngemb amul Reug mënu koo jaay bëre bu ko jaaxal waaw parce que lu waaye teg ci bëre moom mën na koo dindi waaw parce que bërekat la quoi. muy nu doy waat loo xamante ne Gaston Production moom moo ko indiwaat comme ni mu ko daan defee saa su nekk bu tëggee rek ñu ne macha allah parce que nag moom mooy ki nga xamante ne dafa xam bëri macha allah moom mooy ne combat bi ak bii mooy taxaw moo xam bëri moo xam combat yi neex ndax moo nekk ci biir macha allah xam li nga xamante ne nag moom la amateur yi bëgg mu ciy dox waaye moo doon ta balaa ñuy jeexal rek nag bëgg naa